والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله. Mbok julit ñi ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyara di leen ndokale ci aljuma ju sel ji ñu nek di jital sant bur yalla jitu na ci sant bopam lu ñeek ben aji cant diko sant di julit ci sunu sang sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam yalla ñeek na julit ci mom door nu sant ñu julit ci mom ngi seede ci sunu bop ne yalla kenn la amul bokale associé wul ak kenn ngir taxawul nguram di sédé itém né yonti yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam ndaw yalla la bu yalla yoni ci ñun jox ko ñub jox ko lèr ñi ngi ñaan suñu borom subhanahu wa ta'ala mu maynu nuy sax di and ak yonenti bi ba laq ngeerému bur bi subhanahu wa ta'ala di fatalil suñu bop di fatalil mbokk julit yépp lu bokk ragal yalla sunu kem katan di def yitte ci ragal yalla ngir yegg ci deug deug ragal yalla bur bi subhanahu wa ta'ala waxna ci alquran ni ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghadin wa taqullaha inna allaha khabirum bima ta'malu bur bi neena yeen way gem yi ragal len yalla te setantal seeni jef ak seeni wax manam suñuy yëngu ak suñuy dal lu nekk ci loolu danañ ko convertir yawmal khiyam def ko mu nekk lu jëm luñ mëna peser mu am poids bur bi neena mom ko dañ kumpala ci lepp lu jambi di jëf loolu nak amna lu muy tektale moy kenn mënul neub yalla te ku mu werne li ngay jëf lañ lay fayat ma yaakar ni li ngay jëf di nga ko rafetal say waxit di nga ko nat su fekente ne sa xel ak sa ngëm ngëm deppona moy li lama yalla di fayat ëlëk su fekke nak sa ngëm ngëm yegul ci li lañ may fayat ëlëk mën na tax nga comporté wo neneen nga defé neena tombu bi ni teunk ci waxtaan wi yëpp tay dañ koy dello ci jam assalam li ñu tuddé jam xawma luko gën naka kilifa gi waxé won néna xawma luko gën fi xawma luko gën fa ñu jëm jam lu mata wotal la mag ñi dañ né jam dañ koy wotal duñ ko ñaan kessé kessé ci loxo yalla la nek manam jam aw melokan la jam aw melo la ci yalla niti meun na incarner melokan wowu ci yalla yalla dafa am ci ay jikom yo xamne dafa sant ñu roy ko ci ta khallahu bi akhlaqi ana as-sabur ana al-halim yalla waxne yonent ne ko waxal gañi neleen nanu jema melowo sama jikko yi jam ci la bok muñ ci la bok denir lu mbir ci la bok halimun moy ku lewet mais serigne babakar mo ne won bu ko ken firé lewet ndax yalla du lewet ndax lewet faiblesse la buñ ne diw dafa lewet rek mën nga ne am yambar mune melokan wowo ken du ko askane yalla même bu dé halim lol lay tek dañu nan ku denir lu la lamuy fajj dana ko fajj waxtu wa jotagul rek waxtu wa jotagul waye dana ko fajj du ku ñi napaji ay mbiram mukk mu tele ko ba muy beus xolam ne mënu ca dara yalla du ko lu mu fajagul rek da jotu bu joté mu jëfëndiku namu waré jamm joju nga xamné aw melo la fa yalla jamm joju dafa wara albeutiku wadi aw melo ci nit ñi manam yéné ko wax ko jëfé ko loolu la serigne abdullah daan wax néna soxla budé ñaar jamm fa nek néna loy wut té wuto jam bo wuté la ngay wut ba am ko dang ko fa tek wuti jam ba am ko doora mëna jëriño li nga wut lolu waxu hakim la serigne abdullah néna lu way di wut te bolé wo ci jam
so amé la ngay wut dag na ko fa tegg wuti jamm ba am ko dogo tal li nga wuti won soxla budé ñaar rek jamm fa nek loolu wala fa wax kon jamm lo am solo toujours ma wax né kuko xamul rek mo koy sagané waye laaji rew yi tak ba kenn gouvernetu fa kenn yilifatu fa kenn ku xey len rek ngay xënte won nan lay def ba muccu tay er bo xeye sa bakana nga ci xottu gert lolou nak ñun dañuy ñaan yalla buñ ci bokk motax jamm jeefi nek kess neew nañu ko protéger ñu xamne du rew mo xamne dañu wara xey di faat ay bakkan dañu wara xey di tour ay deret du dañu wara xey di sank ay alal rew la mom dañ ko wara def ci ak dal nena الإسلام والسلام يجتمعان في توفير السكينة والطمأنينة وقد جعل الله السلام تحية المسلم بحيث لا ينبغي أن يتكلم الإنسان المسلم مع آخر قبل أن يبدأ بكلمة السلام حيث قال رسولنا صلى الله عليه وسلم السلام قبل الكلام نحن الإسلام leul jamm rek moy mission wa parce que neena ci jamm ci lu dundugo dal meuna amé bu jamm amul dundugo dal do am neena itam sunu borom mo def batu jamm nek nuyo wu julit yi ñun bu ñuy nuyo assalamu alaykum lañuy wax assalamu alaykum moy batu jamm yalla na len yalla defal jamm neena fo xamne dañu ne benn julit bu mu jakarlo ak mbokk julitam di wax ak mom te jitalul bat bobu yonent neena assalamu qabla al kalam neena bala nga wax ak nit sa soxla neena jox ko batu jamm bi ba pare ne ko assalamu alaykum manam nang ko nuyu ba pare dogo wax sa soxla donte nit ñi sax am nañu habitude bobu bo ñewé nuyo wo ñew di wax sa soxla dañ lay bayyi nga wax ba daanel ñu ne la nuyol ba nga wax ba nopi kenn dula faalé bo insé ñu né la dang fay fekk ay bant waxna dëgg té batu assalamu alaykum moy jamm moy sécurité c'est-à-dire nit ki dang koy wolulo ba paré dogo wax ak mom gis nga ni l'islam organisé manam bo ñëwé nit ki bala nga wax ak mom dang koy rassurer kené yow jamm rek ngay wut ci mom jamm rek nga koy doyé té yéné woko luddul jamm ba xélam dal nga dogo wax sa soxla lool moy batu assalamu alaykum motax l'islam ne bul wax ak nit té garaloko garanti loko jamm ji nga xamné moy dalal xélam ba nopi kon batu assalamu alaykum lool lay tékki moy nit ki fokk nga sécuriser ko nit ki fokk nga rassurer ko nit ki fokk nga wolulo ko né mom jamm rek ngay sékk ak mom mu dorné la ah wa alaykum assalam wa rahmatullah nga wax mu tontu ngeen jëflanté lépp di jamm motax jamm joju même ñi ci armel ya assalamu alaykum lañ leen di nuyo ni ngay duggé ci biir kër nga fekk fa mbolo ne leen assalamu alaykum non la l'islam bëggé bo duggé ci armel ya nga ne leen assalamu alaykum ndax jamm ji aji dund ak aji dé ñepp ko bëgg amul kenn ko xamni amulo soxla ci jamm mo xam yaangi dund wala dundulo ñak jamm ñak pexela même ñi amul jamm buñ amone jamm jël dañu amul pexé rek motax ñu jël ñak jamm néna itam sécurité deug deug buñu koy wax néna moy jamm su ko défé néna loolu lañu l'islam di ñaax ñun ñëpp ñu bayyi ci xel ñu diko wotal moy diko jëfé wayé ñu diko ñaan yalla pour mu yombalal ñu bokku na ci li waral jamm xam nga mën nga xam mbir te xamoo foy jaar ba am ko lol amna jamm dafa am fu ni jaar ba am ko wut jamm baxna waye xam lan moy maye jamm dafa am solo legi nak fokk ñu xam lan moy maye jamm neena bokku na ci li maye jamm iqamatul adli wal insaf bayna an-nas wa daf'i adh-dhulmi wa la ya'tadi ahadun ala haqqi ahadin wa la yadhlimu ahadun ahada neena jamm bokku na ci likoy maye neena ñuy saxal mandute
ñuy saxal manduté ci digënté nit ñi ak itam ñuy yamalé nit ñi ñu tollolé haq manam ñu baña gënal ñenn ci kaw ñi ci dess lolu day mayé jam néna itam ñu mëdd ak togn manam ñu fexé ba ak toñangé du am la kilifa ko waxon dañ nako waw bayil xex mune nañ ma bayé togn bayil xex mune nañ ma bayé togn c'est-à-dire fi ak toñangi am rek jam du am su ko defé néna fokk ñu tiyé loxo yi aji togn néna itam ñu fexé ba kenn du jalgati haqu kenn manam nit ay droitsam ak libertém kenn du ko jalgati yi moy woutal jam moy ñu fexé ba créer ben stabilité bo xamné képp ku am sa haq ñu samal la sa haq ba kenn du ko jalgati képp ku bëgg jalgati haqu jambur ñu tiyé sa loxo néna yoyu itam bok na ci yi nga xamné ñun bu féké xamuñ né day maye jam duñ gaaw am jam parce que mënu bëfoué haqu nit ñi ak liberté doomu adama yi ba paré na am leen jam nit heure bo jëlé akam mu wan la bopam néna yenen sallahu sallam daf ñu jangal né julit amna sañ sañu di dabu ay akam néna bok na ci itam hurriyatur ra'yi wal aqidati manam nit ki am liberté ci gëm dara man dama am liberté gëm diiné wala ma nek julit ki am liberté nek chrétien ki am liberté ne bokkum ci fenn wala ki am liberté am serigne ki am liberté ñak am benn serigne ki am liberté nek ci parti politique tel ki am liberté nek ci parti politique tel am ku ne man ma fassiyene nek société civile bokkum ci fenn yoyu moy ay liberté yo xamne nit ku nek bu ko fassé nañ ko respecté le choix bobu mu def ne man duma politique amna ci droit ke na man damay politique amna ci droit su ko defé néna haq yoyu itam ñu samal ku nit ñi itam am sen sañ sañu tan am sen sañ sañu joxé seeni xalaat néna loolu suñu borom won nañu ko ci alquran néna bu amone lu ñuy forcer nit diiné lay doon té suñu borom mo ñu jangal ci suratul baqara ne la ikraha fid din qad tabayyana ar-rushd min al-ghayy faman yakfur bit-taghut wa yu'minu billahi faqad istamsaka bil-urwati al-wuthqa lan fisama laha wallahu as-sami'ul 'alim sunu borom neena bu len ma forcer kenn pour mu gem yalla bu len forcer kenn pour mu bok ci parti l'islam kay nek julit par force do am julit nafiq ngay am ngem ngem nit mo koy defal bopam sino bo forcer nit ba wiñar ko indi ko am nga jëm ji mais mëno firndel na am nga xol bi am nga jëm ji motax mune bu len forcer nit ci ngem lima len meuna leralal dal moy dina len leral deug gi jeriñ ak tiaxan yey lo qad tabayyana ar-rushd min al-ghayy yalla neena leral na deug gi jeriñ waye itam leralal na len tiaxan yey lo ku mu neex nga tan defal sa choix ku bëgg dem ci tiay tiay ga acha bismillah na assumer mais na xam liko ci fekk ki tan deug nak man yalla mang koy xamal ne ko ne ko fi nga tey fofu la ne deugar japp nga bum budul dox yow mi weddi taghut faman yakfur bit taghut wa yu'minu billah faqad istamsaka bil urwati al wusqa lan fi samalaha se bum du dag muko da nga yeksi ci man ma teral kon sunu borom def lo na la sax sa choix même boudé orienté na la nak li mo gën waye bu la nexé tanal li la sok néna lool limi tek télé moy adina yalla mo nu jangal nimuy tédé bu don démocratie amna baat bobu su don lu am la dañi wax né l'islam rek moko doxal té lool ku ñew gis na yonenté installé won madina nga xamné l'islam rek moko doxal bi mu ñëwé ni mu défé al mu'akhat bayna al muhajirin wal ansar ba ken xamatul mbokk ak len ku nek jappé sa bop ni sa bop albati ku jël julit yi ak ñidul julit xéxalé len ba ñepp bëggante yahud yi ak nasaran yi ak zim yu ya fa nek kuy dajé ak ñom do am sago ci sa morom parce que dalay lér ni ki may jakkol sama mbokk la te yéné wuma loolul jam lolu yanent moko fa instauré te ñëk muy ñew ay 40 ans 30 ans la len fekk ñuy xéx ak nonu
néna kon nak esprit de dépassement bobu l'islam defal ñu ci woné ni nit ki respectel ko pass passam ak khalatam même bu ngeen ci déggowul té dem jëf li nga gëm bayiko mu jëf lamu gëm néna loolu bokku na ci li maye jamm anna nasa bi ghadd an-nazr an ikhtilaf aqaidihim wa alwanihim wa alsinatihim yantamuna ila asl al-wahid fahum ikhwatun fil insaniyya wa minhu qawluhu sallallahu alayhi wa sallam kullukum li adam wa adamun min turab la fadla li arabi ala al ajami wa la li ajami ala al arabi illa bit taqwa nena fok nit ñi seug ci diw li la gem ak fi la bok nena yoyu bu ngeen ko nangé seug rek di ngeen jubo ki parti tel la bok bokku ñu parti ki tariika sangam la bok bokku ñu tariika ki diina sangam la bok bokku ñu fa dede jëfal li ngay jëf rek bayiko mu jëf limi jëf nena seug ci wuté yoyu tané ci sa farata baña xol nit ki ci melokanam parce que bu yagge nga xeb ko wala nga diko xol ci lakam xet sangam la bok wala nga diko xol ci pass passam nena yoyu da fay tax ngeen gën di rero waye nena bu ngeen jigé yoyu nga xamné ay baras la yeen ñep di ngeen dajé ci ben mbokk muy mbokk bokku nek ay doomu adama kep ndax yeen ñep ay doomu mam adama ngeen doomu adama sax lañuy wax ñun ñep ay doomu adama lañ dafa leer kon adama moy bayu ñep julit nga do julit xet sangam nga bok mu bok xet sangam en tout cas yena bok ben bay muy mam adam yena bok ben yaay muy mam hawa su ko defé néna lolu na ngeen ko protéger mune arab yi gënu ñu ajam yi manam arab gënul ñudul arab ñudul arab gënu ñu arab yi lulul ci ragal yalla su ko defé néna yoyu buñu ko bayé xel néna moy tax nit ñi amalante jam waye bu ko nek xébalé sa morom lamu yor mais dégo du am abadan ba defé néna yoyu ci li wotal jamm la bok assalamu laysa ma'nahu al-istislam wa dha'f li qawlihi ta'ala wa la tahinu wa la tahzanu wa antum al-a'dawna in kuntum mu'minin néna jamm na jamm tekiwul yacc rek na yassar jamm du moy luñ la tek rek nga teggo ko néna jamm tekiwul ñew jébulu rek né diw lum def baxna néna jamm tekiwul doyé di ak soufé ak torox néna lolu du lolu néna sunu borom mo nu wax né bu len doyé di bu len tiit bu len jak yeen aji gëm ngeen su ngeen gëm su ngeen ko deggelé yeena yam ndam néna itam sunu borom won ñu neñu fu ngeen tollu na ngeen di wajal sen bop wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayl turhibuna bihi adu wallahi wa aduwakum sunu borom ne de len wajal sen bop ci katan ci ay force neena ndax amna ñu meuna rebele wu sen kaw te ay nonu yalla lañu wala sax seeni non yeen sen bop mune lolu bu ngeen ko dul wajal buñ len bété gañale kon do limi tektele moy tekkiwul ne lepp rek na bax neena mu waxat ñu ci alquran ne faman i'tada 'alaykum fa'tadu bimithli ma 'tada 'alaykum yalla neena bu ñu jalgate sen aq neena taxaw len temu xex sen aq ba teyelat ko sen bop waye nak bu len jalgati lu upp li ñu len jalgatil li ñu len yaxal ci toñangi taxaw len ba fayu li ñu tollu waye yam len ca nak bu len uppal rek binu reye yonent bayam bu ndaw hamza donon ko sori ci mom mu jog sahabu yep jog mune danan ko fayu timir ci ñom ñi ne jooni ci ñom yalla ne ko upp na def wa ku reey la ci yow waye kenn rek lañ la jëlal fa in aaqabtum fa aaqibu bimithli ma uqibtum bi te sax bu ngeen jéggelé moma gënal faman afa wa aslaha fa ajruhu ala allah su ngeen mané balé sax te jéggelé moma gënal waye bo fayo nak jël nga sa haq su ko défé néna yoyu itam ci yin wara délo ci wat la bok moy ñu fexé ba nit ku nekk ñu may ko liberté am lamu gëm ñu bayiko mu dund mo xam ci walu diiné la gis ngeen ciow yi fi amone mo xam ci walu adina la ñi xëccio palu paltek adina gi
ku nek respectel sa morom choix wam.